Assalamualaikum warahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin warahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim tasliman. Mbokk yi ñu ngi leen di leen ziyaaraat di dellu ci waat tey si kayfiyaat bu am solo lool. Tey dañu dikk tey si wàllum seet. képp koo xamante da nga bëgg a listixaaru si mbir defal lii incha allah dem tëdd si kàttanu yàlla mbaxam yàlla dina la wane li nga xamante ni moom nga ko laaj. pour listixaar bi nag da ngay bàyyi ba guddi balaa ngay tëdd nga jàpp ba set nga julli ñaari rakka bu si nekk nga jàng faatixatul kitaab ak lixlaas. ñi xamul lixlaas mooy xul wala wax ñetti yoon. soo paree nag nga jël sa kurus boo sërmale da ngay def astaghfirullah téeméer, def salaatu ala nabi allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim téeméeri yoon moom tamit. après nga def yaa xalimu moom da nga koy def 1292 muy junni ak ñaar téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñaar moom nga koy def. après nga jël turu talzam bu am solo bi nga xamante ni talzam bu am solo bi yaa sasa xada yaa yéelu moom ngay jël nga zikkar ko moom tamit téeméeri yoon incha allah si kàttanu yàlla ma xam li képp ku ko def essayé leen ko mi ngi noonu. li képp ku ko def dem tëdd incha allah lépp loo laaj sa borom dina la ko wàll si guddi gi. soo ko defee pare nag balaa ngay tëdd da ngay ñaan soxla après nga tëdd incha allah si kàttanu yàlla. boo tëddee nag sa kanam da nga koy féetale mu jëm penku. waaw da ngay tëddee wet féete penku incha allah. lii képp ku ko def yàlla dina la wane li nga xamante ni moom ngay kii. astaghfirullah ngay def téeméer, salaatu ala nabi boo mën téeméer, yaa alimu 1292, yaa sa safada yaa ilu nga def ko moom it 100 fois. allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim taslima.